noo ngi jaal réew mi ñi fi faatu bu yàggul ni ñu leen faate ñaaw na ñépp a ngi koy xul yal na yërmande tuuru leen ak njëggal bu ñu fiiroog mbugal ya mbaa lu ñu bëggul kilifa réew mi boo yëgul ñu yëgal la sa njaboot gaa ngi jaaxle nañ ngal la wallul ku la fëggul nga yewwu léegi nga suuxal sunu gaal gi nelaw yi ëpp na yewwul du yabeel doomi réew mi ñoo ni ma yuuxul fasa baat yam amaana jooy yi la déggul Macky déglul ma jooyi liir ba juddoogul lëndëmug yoonu juddu tax na ñemeetul te bu jooyul bakkan di jooy besu yaayam wala yënguy sareet yu tar ya ko wàccul wala sax yoon yu bon yu gudd te lëndëm wala rang-rang yu yàqu mucca fi yombul Macky ndax jooyi mbokki kinne ya yellul alalam dem ñu rey ko njëkku ci mujjul kilifa réew mi boo yëgul ñu yëgal la sa njaboot gaa ngi jaaxle nañ ngal la wallul bu la jooyi sa doomi réew mi la yeewul nelawal sàll fim ne dig ba soreetul ni nu ak dund sonnalee kase daa doy dëkke dang dang ngirug njaboot dara yombul dugub ak ceeb diw ak lujum lu ci seerul amatul njëg yi yépp tey dañu ko ful bu nu dundee ba tey nu toog amunum ndox bu la lii tax te jóg xamal ni amut xol ku mënul bàyyiwoo xamoo amatoo lay dadi ak cuune mbaa di nguur gu liggéeyul ak reesee ka rey gu kenn xalaatul te amul waxtu kër yi sax fi na wóorul ñanu daa songu daanu dóor a ko sonnal dinu teg fitna naanu bedd mi wóoru gis nga bite soo ñëwoon fii rond point 6 nga sentir ni ay agresseur ñu ngi commencé di ñëw foofu boo woowee police duñu ñëw boo woowee jëppal duñu ñëw boo woowee Grand Yoff duñu ñëw boo woowee brigade foire duñu ñëw woo leen nga ne waa Sonko yi ñu ngi fii bëgg a def manifestation léegi on t'envoie des camions et des camions c'est-à-dire li ñu bëgg a def pour mater ñiy def politique defuñu ko pour mater l'insécurité defuñu ko ñanu daa songu daanu dóor a ko sonnal dinu teg fitna naanu mbedd mi wóoru ñanu confiné woon la jël ñu ni yamb lëmbe réew mépp génn jot na bu yeexul bu ñu lottee ci sàmba booy yi ñu wax nu ba ku ney aar sa bopp fii dara leerul Macky réew mii ni kër lu yaas gu amul mag yërëmoo aaroo abal nu bu neexul démission ñépp a xam ni loolu kasee war Antoine moom mënul xamul dara muusul xale bii kat amul matug yilifub gox ku ko jox jàmmi réew de def nga lu baaxul te yëgul sax lu rëy li gàllu ci loosam ni bakkan foore moom xanaa la xalaatul bu amoon xel de lenge yi ñu ko jébbal dina jël yépp jox boroom de liggéeyul Macky déggal xamal ni kenn ñimeetul amatun espoir ci réew mu ñu aarul ku fi liggéey ba sonn kenn du la sàmmal ku bona yi nangu lépp dem bu la faatul noo ngi jaal réew mi ñi fi faatu bu yàggul nañu leen faate ñaaw na ñépp a ngi koy xul yal na yërmaande tuuru leen ak njëggal bu ñu fiiroog mbugal ya mbaa lu ñu bëggul allahu amin Muhammad amin barke Abu Maryam